Bueno, Rueira, Casper. Thank you.
Yeah.
Yeah.
most of you next summer koy way sama holiday nat ndax most of you moy lik ci pular moy garab ndax ñun dañu dëkk ci région bo xamné mom moy le sahel so afrique ba ci penku afrique bande de terre la bo xamné bi budé ciossal bi bu dugg biir afrique fa la jaar ba yex ci biir afrique wéccante xalaat diiné way afrique tay ñuy tollu ni dañu gis que ni sayel dafa commencé di waw ko ndax désert bi avancé garab yi ñak ndox yena say nga duggu ci ay dekk gis ay jigen yo xamni dañuy bor seeni doom japp ci loxo ay xalé di def ay kilomètre kilomètre pour am ndox mu set yakarna ni lolu wax deug yalla warna meuna dañ ci bette ñeem siek doom adam nak man nako fixer man nako def rat bu baax mais nuñ koy defere ñu dello gantax jox ko valeuram jëmbat ay garab Sukabe maumbe karenyen Koto imenfu yo aleke Namalo kale
setané jugulu kele wolu yandoro namolu kele kafiri jugulu kele baba wolu yandoro tamé tamé fatigi yala Allah tamé tamé fatigi yala tamé tamé jetigi yala tamé tamé napolo digi yala Yeah.
babulai. Wadde ko ganduda ko hakkune ma e bande jango e jam ma niwsu wonan ma hen tadelen kewi jamano welani kala ko neddo wadanno dartima hankanti kono non Allah mbo ganda kanko tagi en tagi ngurdam tagi arsu gaaji ma Allah addanen fartage ham jejjiten edo tadel fof tirno den e der meden tirno den hakkune men njaafudiren njedo diren jaho diren mballo diren ndusu diren sen badi dum tan Allah yante hen wonan en jam e kisan ya Allah jurno balde dendangal bibbe fulbe jurno balde dendangal bibbe adama en be Allah jaram kon jaram salam jallo jaram fulu
ni maro bandra ya bedine
Ah, yeah.